bis ba jot na Sonko ay moroomam dajaloo ñoo ca buntu kër ba taxaw daal di nuyoo ñu fay la ñu ne ana Sonko ñu ne Sonko ngi ci biir ñett dugg si ci biir nuyu yaayu Sonko nuyoo baayu Sonko nuyoo sëñ Tayba ñeneen Sonko la ñuy seet Sonko génn si nuyoo ñoom ñu ne ko dañoo bëggoon ñu ànd dem ca dex ga sangu ji Sonko na teg ba yàgg mu ne waa dégg naa leen ñu ne ko ñoo ngi lay xaar ci buntu kër bi Sonko ne waaw ñu dem ca buntu kër ba fekk seeni morom fañ taxaw ñu ne leen Sonko ngi ñëw Sonko daal di tàggu ndeyam na ko Sonko man ñii bale nga gis ci kër gi yàgg na lu ñuy wut mu ne ko dañ maa woo si ngir ñu ànd dem ca dex ga sangu ji su bëccëgee yaayam na dënn ba yàgg mu ne ko Sonko loolu dëgg la loolu doy na la mu ne ko yaay mënumaa ñàkk a doy samay morom lañu ñoo bokk dëkk ci dëkk bi may dem seen kër ñu ñëw sama kër kon buñ ma wooyee ñu daan fo démb ak bërki démb na ma kaa ñu dem fo yi doo man lu may ànd ak ñoom mu ne ko tàggul sa baay mu ñaanal la mu dikk ci baayam xamal ko ne ko baay maa ngi ñëw ànd ak xale yi dem dex ga sangu ji baay bi ne ko mu ne ko waaw baay bi ne ko tàllal say loxo mu tàllal loxoom baayam ñaanal ko mu daal ne gees sëñ Tayba rakk ji ne ko sëñ Tayba mu ne ko naam mu ne ko maa ngi dem ca dex ga ànd ak samay morom sangu ji ca dex ga sëñ Tayba na dënn di xool Sonko ba yàgg rongo ñuy wàcc Sonko ne ko sëñ Tayba lan moo tax di jooy mu ne ko damaa xam ne pexe noonu ngembal noonu du ko tekki da ko yolomal rek ba ñu fàtte mu teengal mu ne ko loolu mooy lan mu ne ko ñi nga nar a àndal kenn dama cee doyut te sama yaay bàyyi na la sama baay bàyyi na la kon mënu ma cee ñàkk ànd waaye doyuma mu ne ko rafetal njort daal di wëlbatiku dikk nag ci buntu kër bi fekk fi ay moromam ne la nañ leen dem mu ànd ak ay moromam ñu ñëw nag ba ci dex gi morom yi xool ba gis nag fi nga xam ne fi la yeew mi def mbaalam ñu fexe nag ba Sonko duggee foofa ba mu duggee foofa itam morom yaa ngi taxaw di ko xool waaye Sonko ni ko rafet njort la nag tax na xalaatul benn yoon pexe mu ñaaw ci ñii donte def nañ ko ba tàyyi waaye jubóo gi ñu ko wanoon nag ak bëgg gi ak safoo gi tax na xalaatatul benn yoon nit ñi daañu defaat benn ñaawteef ji ko jëmale ci moom tax na mu agsi ci tefes gi daldi summeeku daldi summi nag mbubbam dese mbub mu ndaw summi tubéy ju mag ji teg dese tubéy ju ndaw daldi teg tànkam nag ci tefes gi ci ndox mi benn tànk ndeyjoor ñaari tànk càmmooñ ñetteelu ndeyjoor ñeenteel ba di càmmooñ rek mbaal mi daldi koy tarxiisal mbaal nag ñun ñi nga xam ne ay jolof-jolof lañu sunu dëkk amul géej amul dex mën nañoo bañ a xam fiirug yeew waaye moo tudd mbaal day ratax bandang mooy gën a ratax laalo yu mbépp nga xam ne saa yoo ko laalee tarxiis dugg ci biir dex gi te tarxiis bu am doole lay doon ndax da lay topp loolu nag la yeew mi def ci buntu tefes gi ci la nag Sonko joggi bi mu ca joggee nag morom ya daal di yooxoo ne mbaal ga jàpp na Sonko tarxiis tombanteeg nag yeew mi ŋaang
ŋaang gémmiñ gi ndax noonu lay def ñaari su fiiree day ŋaang jàkkaarloog fiir gi nga xam ne boo taraxeese rek sa tànk ca gémmiñu yeew ma lay dem Sonko tarxiis tànkam ndeyjooram dem ca gémmiñu yeew ma yeew mi nag tàmbalee modd xale ya nga xam ne nag ñoom la àndaloon sangu ji xale yaa daw wuti kër ga di yuuxu naan wérér yuux yi jàpp kaw jàpp suuf waa dëkk bi naggam li ko yuux yi di xool yuux yi ban boor la féete waaye mu jox leen nag booru dex ga ñëpp wëlbatiku di xool ca dex ga waa pénc ma ni tuuti xale yi dugg si ak i xil ñu ne lan la ñuy xéexat ne yeew ma jàpp na Sonko yeew ma jàpp na Sonko wax ji jàpp kaw jàpp suuf yooxu yi tas dugg si kër ñoom Sonko yaayu Sonko génn taxaw ca buntu kër bi seen pénc mi fees del la ñu naan lan la ñu ne yeew maa jàpp Sonko yaa ji daal di jóge ca buntu kër ba dugg si ci kër gi ne ko nijaay mu ne naam mu ne ko ay yuux jibati na de pénc maa ngi fees dell góor ñi jigéen ñi xale yeeg mag ñi ñu nga naan yeew mi jàpp na Sonko baay bi ne te lu jóg mu ne sëñ Tayba mu ne ko naam mu ne ko dégg nga yuux yee mu ne ko waaw waaye xawma yuuxi lu mu ne ko dañ ne yeew ma jàpp na Sonko ñu commencé nag ñoom baayam nag wax naa leen ne lu mu bëgg alxuraan ci lay dem waaye lu mu bañit alxuraan ci lay ñaan naka la yuux yi am dawal wuti pénc ma dawal wuti dex ga dafa daal di jóg jëm ca kaamil ba daal di tàmbalee bàqara nag wuti naasi am ci yéene nag lu musal Sonko ca dex ga rawatina yeew mu ko jàpp sëñ Tayba daal di préparé nag jëm nag ca dex ga waaye xam nga ne yeew de su ko fetal kon yóbbul fetal ak baayam gi mu daw dugg néeg Sonko xool gisu fa lu dul paaka bi nga xam ne mooy jeexiti kuude ji Sonko jamoon gaynde ga jeexiti kuude gi képp la fa Sonko bàyyi keroog yóbbuwu ko ndax lu tax mooy sangu la doon defi te di sangu di yóbbu ngànnaay miinuñu koo xam cib sangu moo tax yóbbuutoon paaka ba Sonko nag yeew maa ngi koy moddu di ko moddu nag ba agsi fi tànk yi xare Sonko dër benn tànkam bi dugg ci gémmiñu yeew mi dugg na yeew mi moddu na ko waaye balaa yeew mi mën a moddu Sonko ba mu jeex daa boole ñaari tànk yi te Sonko dafa xajji benn tànk bi yeew mi muucu benn tànk bi ñëwut Sonko dër yemale nag yeew mi boole ñaar tànk yi ak ku ko rey te yeew mi li feeg boolewut ñaar tànk yi man koo modd du ko mën a modd ku ne xam na ne modd bala nga koo man li ngay modd day mën a dugg sa biir gémmiñ Sonko xam na loolu tax na boolewul ñaar tànk yi ba yeew man koo modd sëñ Tayba ngay daw rek wut si nag dex gi ma ngay daw rek yeew maa ngi def li mu man Sonko dër na cell rek yeew mi def na nu ne pour Sonko boole ñaari tànk yi ba yeew man koo modd waaye Sonko yemale na boole ñaari tànk yi ak ku ko rey sëñ Taybay daw rek ba agsi naka la agsi ci tefes gi seen Sonko waaye xam ne Sonko sagom bawu ko fa ndax ñu ne ko Sonko mu ne ko naam mu ne ko luy liyati mu ne ko luy lii kee mëtt laaj Sonko ne ko sëñ Tayba mu ne ko naam mu ne ko luy lii mëtt laajati lawoon ak ñawoon rek la lawoon ak ñawoon loolu nag wax la ca la sëñ Tayba xamee ne lawoon mooy pexe ma ñawoon mooy ña ko doon fexeel sëñ Tayba daal di génn nag paaka bi di ko sànni nag Sonko ndax Sonko yorul benn arme Sonko daal di ree ci fi nga xamee tànk baa ngi ci biir gémmiñu yeew mi fi la Sonko ree na ko sëñ Tayba mu ne ko naam Sonko mu ne ko boo tiitatee na nga des sa sago soo ma sànnee paaka bi mu mooy nag nga ñàkk paaka ma ñàkk paaka sëñ Tayba taxaw mu ne ko xale daal du muus lu ëppi atam xam nga nooy def mu ne ko déedéet mu ne ko sama caay joo ji ma summi teg ci tefas gi
moom ngay las ci ndox mi ba mu tooy nga takk ci paaka bi sànni ma ko lu ma téye ci tubéy ji rek naa jot ci paaka bi. sëñ Tayba jël paaka bi jël tubéy ji xoj ci ndox mi jël paaka bi yeew ci tubéy ji daal di sànni nag catul paaka bi muuti Sonko ba paaka bi agsi Sonko téye ci tubéy ji daal di jàpp nag paaka bi fecc nag paaka bi sànniwaat tubéy ji nag sëñ Tayba jël nag paaka bi teg ko ci poojam yeew mi su moddee rek mboolem lu mu moddu paaka bi da koy dagg bu ne niij Sonko ne xatatatatatatatat ba fa nit ja yem yeew mi ne tekk dootuma amatul kàttan Sonko téye paaka bi rek jaaxanal ko bu yeew mi noppaloo rek dellu na niij Sonko ne xatatatatat ba la mu moddu Sonko dagg ko yeew mi amatul kàttan yeew mi taxaw Sonko taxaw téye paaka bi nag ba mu dëgër ci poojam rek jaaxaanal ko moom xàcc wut jamu ko da koo téye rek bu yeew mi moddee rek ni niij Sonko ne xatatatatat ba la nga xam ne modd na ko loola xar na ko Sonkoog yeew mi Sonkoog yem ba yeew mi amatul kàttanul mën a moddu dara Sonko xam ne gaañ na yeew mi mu jël nag paaka bi jekkali ko nag la ci des daal di génne tànkam jàpp nag yeew mi di ko wat di génne di wat di génne di wat di génne di wat di génne ba fekk nag sëñ Tayba rakk ji ci biti mu ne ko nañ dem jël nag tubayam sol jël mbubam sol daal di gàddu nag yeew mi jiit léegi sëñ Tayba ñu dikk ba ci pénc mi mu jaar fa jël yeew mi nag sànni ko waa pénc mi ne leen dawala ngoog su ngeen soxlaa nga xam ne waa pénc mi yëpp ñu nga woon ca pénc ma yaayam taxaw ci buntu kër ba baayam nekk ca kaamil bay jàng ci foofu nag la Sonko agsi ci kër gi Sonko ngi taxaw nag ci ëtt bi gannaaw ba mu nuyoo yaayam laaj nag yaayam ana sama baay mu ne ko sa baay ngi néegam mu daal di fay jiit léegi nag sëñ Tayba rakk ji yaa ji topp ñu dikk nag fekk nag baayam ci néeg bi mu ngi toog ci der bi tiim kaamil bi doon jàng ba àgg nag ci aaya bi nga xam ne sunu borom fi lay waxe ne na ngeen xam ne lépp loo xam ne am na mana waaye lu amutit nag mana Sonko yegg suuf nuyu baayam yaa ji sukk nuyu ko sëñ Tayba nuyu baayam baay bi jël na kaamil bi ub ko geesu nag Sonko ne ko Sonko ñëw nga mu ne ko waa baay ñëw naa mu ne ko anan jàppaan gi la jàppoon mu ne ko bàyyi na ma mu ne ko ana mu ne ko rey naa ko ba jox naa ko waa pénc ma ne leen su ngeen ko bëggee ngeen yàpp ko ñu xam ne nag yeew lu ñuy yàpp lay doon maanaam lu doomu aadama yi lekk lay doon nag Sonko lu mu jox rek waa dëkk ba nañ jàpp ne lu ñuy lekk lay doon lu dagan lay doon baayam ne ko alhamdulilahi rabbil alamin yaa nga woon ca la nga doon jéem maa ngi woon ci li ma doon jéem yàlla dogal na lim man ndax mu taliwut dara yaay ji xool nag Sonko bët yoo xam ne nag bëti ñeewanti la waaye baay bi ak ngëm ak ku dëgëram daal di xamal na Sonko ne ko Sonko mu ne ko naam baay mu ne ko mbaa fàttewoo li ma la yebe woon ca bu jëkk ca ba nga ne dangaa dox tànkub gaynde keroog ba nga jógee jogob sa kër nijaay wut si waat Tayba Njaay nga ne ci diggante bi ci xuru nootoo bi dab nga ci tànku sëñ Njaay ñu topp ko nga topp ko ba muy gaynde dama laa waxoon ne la bisub dee du bopp dund waaye bisub dund du bopp dee keroog ba mu fàddee kor ndeye gan nag wa nga tuddee woon sa yaay loolu laa la waxoon Sonko ne ko waa baay mu ne ko mbaa fàttewoo ko mu ne ko waxtu bu ma jàkkaarloo lu war a mën a lore baay loolu laay wax te moo nekk sama xel mu ne ko akasa jógal dem Sonko daal di jóg sëñ Tayba topp ci Sonko dem néegam sëñ Tayba toog ci suuf ku joxoon cër nag magam ji la
musul toog ak moom cib lal moom sëñ Tayba ni sëñ Tayba joxe cër baayam noonu la sëñ Tayba joxe cër Sonko magam yaayam daal di dem defaral leen njóorndi ak soow ndax Sonko yàgg naag yeew mi ca géej ga te ni mu doon fippoo yokk na ko coono ndax lu war a mat ñaari waxtu tànkab Sonko def na ko ci biir yeew mi di moddu Sonko yi bañ mat na ñaari waxtu fi ko Sonko laataa lore ba yeew mi dee morom yi nag tàmbaliwaat nag di wax lan mooy seen wax ñu dajawaat nag guddi ci jett ja muy ca gannaaw kër ga ñu ne léegi nan waxtaan ñii ne waxtaan wi jeex na Sonko nan ko ba ñi ne buñ ko bàyyee dañuy gën a am gàcce mënuñu koo ba ñu ne axakay nañ ko ba ndax jéemal nañ ko ca sawara wa sottiwul ñu jéemal ko ca njaxat maag jaan gi sottiwul ñu jéemal ko ban xet nag wi nga xam ne ku fi loru te doon tëtalu moo la lor sottiwul ñu jéemal ko ca dex ga boole koog yeew mi mbaalaa mbaal sottiwul lu ngeen bëggati suñuy pexe jeex na te bu ñu songoog moom xam nañ ko fukk sax mënut a xeexal Sonko waxuma laa kenn par kenn kon léegi nu ñuy def ñu xalaat pexe amul bañ tas jataay ba kenn ku nekk dem ak xelam ak xalaatam bañ demaatee ba ca ëllëg ca waxtoo ñu reer ba noppi dajawaat ca jàtt ji ca gannaaw kër ga ñu ne waa kenn ku nekk lu ma xalaataat ku nekk ne man de xalaatuma ci Sonko lu may bakko kenn na leen man li ma bëggoon mooy nañ duural Sonko Lat Joor a ngëmbul te Sonko dafay tëral ay article yoo xam ne day mel ni dafa bëgg falu buur te ñaari buur duñ bokkum réew te ku ne xam na Lat Joor moom dooleem ndax xam ngeen ne ku fi tëggu nguur boo ko Lat Joor yégee dina ko rey mbaa mu def ko jaam yar ko ba mu ne nuut te Sonko gannaaw jéemal nañ ko sottiwul nañ ko tëggee Lat Joor sun jaan wàcc moog Lat Joor des ñu ne xalaata ngoog de ñu ne xalaata ngoog ñu ne léegi nañ tànn ñi war dem kon mbul fekki fa Lat Joor buñ demee tënke ko nag tëgge ko digganteem ak Sonko Aminata Diop ñu ne xalaat baa ngoog ñu tànn ñeent diw ak diw ak diw ba ñuy ñeent ñu ne ko yéen bu subaa yéenay xëy fajar dembul su ngeen demee ca Lat Joor ngeen tëgge Lat Joor ak Sonko Aminata Diop ñu ne waaw suñu